jërëjëf mbokk yi topp Diine ji TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen dokkeel waaye ñaan leen jàmm ju sax dàkk yàlla defal leen ko defal ñu ko ci barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina ñi nga xamante ni ñoo ñi abonné wu ci ñun te di ñu may doole ndax doole ji yéen la yéen ñi nga xam ne yéen a abonné wu ci chaîne bi bu leen fàtte itam di ko partagé ngir ñeneen ñi itam mën a jot ci li nga xam ne moom moo di waxtaan bi seen émission laaj ak tontu dimanche bu nekk ngeen di jànd ak Oustaz Cheikh Mouhamadul Hadi sëriñ bi maa ngi lay siyaar bu baax di leen dokkeel waaye di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk yow itam ni may faral di ko waxee di la ñaanal sa jàmm mooy suñu jàmm bàyyi la nga nuyoog mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan Diine ji TV laata may ñëw ci question yi rek gannaaw nuyoo bi nga tënkal ma tuuti ci projet bi nga xam ne sumb nga ko te gars yi gis nañu publicité bi mu ngi jàll macha allah mu di projet boo xamante ni yaakaar naa projet turu Serigne Hadi moom moo fa nekk waaye projet islamique la maanaam mboolem ku bokk ci diine ji rek projet boobu sa projet la donte la sa tur moo nekk ca bopp ba projet boobu saas booloon ñu ciy dikkalaat gannaaw nuyoo bi ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan Diine ji TV. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayidina muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yi fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn Diine ji TV di ko wéttalikoo fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ngi tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmu yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. di dellusiwaat di ndokkeel mbokki jullit yëpp ci idul fitril mubarak bi ñu bokk génn alhamdulilahi rabbil alamina jullit ñi dëree ci Arabie Saoudi France ñëw ba Turquie Côte d'Ivoire julli ko ci bisu àjjuma ji yal na yàlla nangul leen ko amiin yaa rabbal ñëpp nangul ñu ko amiin yaa rabbal alamin xaaj bu bari ci Sénégal tamit julli ko ci àjjuma ji beneen xaaj bi door koo julli ci samedi ji muy démb waaye li ci am solo rek mooy nangul ak yàlla yal na yàlla boole nangul ñëpp. amiin yaa rabbal alamin amiin. ndax kenn ku ci nekk rek sëg julli da nga koo teg ci taawil ñii dañoo taawil xadis bi yonantu bi ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi ñoom ñu ne kon ru'yatu comme am na ci ñoom tabaarakallaahu ñu wari te loolu yax bu dëgër la ñi nga xam ne tamit wari wuñ dañoo jàpp ne ñoom gisuñu ko. te information yi ñu leen jox ci gisal gi mënuñ cee sukkandiku moo tax ñoom tamit ñi matal mooy fa in huma aleykum fa akmilul iddata jooje nag ñi mujj a wari foofu la ñu sukkandiku ñee tamit ñoom sukkandiku ci suumu li ru'yatihi boo defee nag du jar sax di jéem a commentaire leen ñu nekk di ca wax ndax loolu lu fi yàgg la ci jamonoy taabiina yi rek daanaka loolu mi ngi am tabaarakallaahu ku jàng nga kuréy bu duñ ko tuddee sax xadis kenn du wax xadisu kuréy bu bi mais xibaar bi nga xam ne kuréy bu wax nañ ko fiqhu sunna indi ko saydu saabiq ku ne gis na ko ci diggante waa Cham ak ca waa madinatul munawara googa la ca xew loolu tamit daanaka moo topp jullit ñi rek ba ci jamono ji waaye li ci am solo rek mooy kenn ku ci nekk na rafet njortu ci moromam yéene gi nga jàpp ba tax nga wari mu doy la ni nga yéene ci sa xol pour yàlla nangulee la ko nga yéene ko tamit sa morom xam ne jullit bu nekk moromam rek mooy seetoon waaye bañ cee dugal kenn ku ci nekk di xas moromam di wax joo xam ne dafa rafetul loolu nekkul lu sagal lislaam te loolu tamit dafay nekk ak ngaañte gu mag ci lislaam ak ci ñooñ lislaam rawatina ngi nekk ci biti nekk guñ ci biir lislaam bu coow li bëree ci xasante ak ci waxante lu ñaaw day dem baragal looleen kon nangul ak yàlla rek am solo yal na yàlla boole nangul ñëpp amiin yaa rabbal alamin amiin ci barkeb sayduna muhammad amiin yaa rabbal alamin amiin sallallahu alayhi wa sallam amiin yaa rabbal alamin masro bi nga wax muy projet bi nga xam ne alhamdulilah rabbil alamin lancé nañ ko mu bokk ci projet bi ñu mujj lancé donte yàlla mi ngi doon dimbale ci kartanam
ñi daan taxawal ay projet yoo xam ne kenn musu koo dégg ku ko dégg rek dafa fekk mu sotti musuñoo woo kenn ci rëddëm juma musuñoo woo kenn ci rëddëm daara ba ci baax ak yàlla ak ndimbalal yàlla ak kartanam dimbale ñu taxawal 20 juma ak juróom benn ba yëpp alhamdulilah rabbi alamin sotti na te yooye musuñ ceexoo kenn dimbale ñu taxawal ci mbaaxam ak kartanam 63 daara ba tey li ciy jàngee ëpp na 10 junne nit ak ñaar jëm kaw waaye loolu lépp tamit musuñ cee woo kenn ci sàkku ndimbal mbaa ñi la koy yëgal sax boo ko yëgee rek da nga ko yëg ci ne pare na waaye nag dafa am projet boo xam ne moom suñ ko waxee mën nañ wax ne mooy projet yi moo ëmb projet yëpp ci yiñ doon def ndax ku ne xam na ne ndakaaru bi suuf jafe na fi kon boo demee ba yàlla dimbale la nga am suuf soo xam ne mën na ay hectare loola ku ne xam na ne dana nekk loo xam ne lu bëree bëri lay doon ci xaalis ñaareel bi liñ yéene pour def ko ca dana man 2 milliards ak genn wàll ndax dana ànd ak jumaa ju mag yoo xam ne lu mu néew 2 junne nit ba 3 junne nit dañu mën a julli ci biir dana ànd ak incha allahu rabbi daara moderne boo xamee ni dañ leen di monter ay climatiseur ci néeg yu baax yu yaatu ña fa nekk mën a féex loolu lu mu néew ñi nga xam ne ñoo fay jàngee di góor dana jël lu mat 1 junne nit jëm kaw muy 1000 personnes jigéen ñi tamit danañu mat 700 personnes te duñu gisante bu paree dana am franco arabe boo xam ne mën nañ faa jàng xeeti langue yëpp lañ bëgg ñu ko fay jàng dañ fa jàng anglais jàng fa français surtout anglais bi waaye surtout tamit seen wàllu diine jàng fa arabiya ba ma ñuy mën a amee incha allahu rabbi ci kartanal yàlla diplôme yoo xam ne yu kawe lay doon dañ daan wuti bitim réew dañ ko fa mën a jàngee ba am seen licence ci kartanal yàlla dañ fay def ci hôpital boo xam ne gox ba yëpp ña fa nekk dañ fa mën a fajoo ak benn centre boo xam ne xale yi te seen waajur yi te dafa bëri ci dëkk bi fukki at ak juróom ñiy tux ñii di dorogeew ñii di dox di taxawaalu nuñ leen mën a indiwaatee ci centre boobu ba dalalaat seen xel yi bañ mën a delluwaat bokk ci société bi di leen tegal ay film yoo xam ne xale bi mu commencé di jàng topp respecté njàngam topp waajuram fi mu mujj ak kii bi mu mujjee wàcc yoon woowa di dorogeew fi mu mujj loolu boo koy indi ci xelam ak ñoo xam ne tey dañoo màcc ci tàggat nit waxtu wu jot ñoon tamit ñu ñëw bokk di julli ci jumaa ji ñi bokk di leen waar fu ci nit toll ñu dimbali la di la jàngalaale bu ci nit amee juróom benn weer rek dana mën a del si waat ci société bi ndax ku baax rek dañ laa dimbale ku ñu seetaan rek yaa ñëpp ngeen yem loolu centre boobu fas nañu ne def ko fa dañ fa def centre boo xam ne dañ fay jàng métier au lieu que xale yi di jàng alquran ak arabe rek ak anglais mais dañoo bëgg métier yu wuutee nga xam ne foofu dañ ko fa jàngee buñ génnee rek kenn ku ne mën a amaale ni nga amee sa diplôme ci xam-xam bi nga mën koo am tamit sa diplôme ci mën a pratiquer li nga xam ñi bëgg a jàng menuisier dañ ko fa mën a jàng ñi bëgg a jàng tailleur dañ ko fa mën a jàng ñi bëgg a jàng mécanicien dañ ko fa mën a jàng rawatina wàllu informatique xam ne buñ fa génnee dañu am diplôme yu kawe kon foofu daal centre islamique africain lañ ko tuddee bu mag lay doon ñu fas yéene samp ko fii ci Mbambilor ñu ngi sax ci liggéey bi xaaruñu kenn tàmbali nañ incha allahu liggéey ba ma koy tàmbali sax booba teg ko ma pose première pierre bi alhamdulilah rabbil alamina procès boobu ñi ngi koy yëgal mbooleem jullit ñi lu nekkul procès sëñ aadi waaye procès l'islam la yaakaar naa kenn mosta dégg suñ kàddu boo ma ko laajutoon sax du ma ci wax ñun xam nañ ne tàmbali nañ ko bëgg nañ ko dugg nañ ci rek incha allahu ci kartanal yàlla dana mat loolu moom amuñ ci benn sikki sàkka waaye comme laaj nga ma ko rek ma leeralee ko noonu incha allahu rabbi commencé nañ ko du ñàkk danañ leen yónnee numéro yi ci kii bi incha allah su ko defee lépp loo xam ne waaye nit bëgg na ko caa barkeeloo dana mën a am fooy jaar ba mën a barkeelu ca loola lépp lu ci nit def rek yàlla na nekk luy dellu siwaat ci yow mu nekk min ka ilayka nekk sababu caabi joo xam ne lu tëju woon ci yow dana ko tijji yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def bëgguma ci xuus doye la ci suñ kanam mi ngi suñ kanam incha allah projet bi tamit liñ ko àppal mooy 3 at gën caa bëri macha allah incha allahu rabbi bëgg nañu yooyu yëpp ñu mën koo réaliser ci kartanal yàlla macha allah yëpp mën a taxaw par benn rek la ñuy def par nànk rek ba yëpp mën a taxaw li gën a nekk priorité la ñuy njëkkee mooy fu ñuy jàngee
ndax yonentoo waxoon ne al madarisu qabla al masajid bu jànguwaay amee ba pare nag ñu door a sémbu jàkka ji door a sémbu hôpital yi ak yeneen yooyu yëpp par benn rek incha allahu rabbi. incha allah yal na yàlla defal ñu ci tawfiq. amiin yaa rabbal aalamiin. yàlla defal ñu ci najaax. amiin yaa rabbal aalamiin. defal ñu ci taysiir. amiin yaa rabbal aalamiin. ñu defe ko loo xam ne ala ahsani wa atami ma yuraam daal yal na ko si yàlla def. amiin yaa rabbal bisimilah ngi ñëw ci laaj yi nga jot ci mbind mi. jërëjëf Al Oustaz macha allah jërëjëf ni nga ko waxee noonu la macha allah mu di projet boo xam ni wax naa ko bi may door du projet Serigne Hady waaye projet la boo xamante ni képp koo xamante ni bëgg nga diine waaye itam bëgg nga lu baax projet boobee sa projet la projet la boo xam ne kenn ku ci nekk mën nga ci profité jaaree fa jaamu yàlla waaye fàttaliwaale na projet bi mën na lekk asaka xam naa Oustaz da nga ko fàtte dugalaale ci biir waxtaan bi waaye projet bi yéen ñi nga xam ne da ngeen di génne asaka mën ngeen ko faa def soobee yàlla dugg na boobaa fi mu war a dugg projet la boo xam ne moom it ni mu ko waxee mosul sumb ci benn liggéey rek taxaw laaj ci ndimbal déedéet waaye projet bi mu ko taxawalee tamit gis na ni projet la boo xam ne kenn ku ci nekk war nga cee tooy kéemtulaay kattan comme ni la yàlla tooyalee te lu ci waaye def it sa bopp rek nga ko defal kon projet la boo xam ne bunt bi ubbeeku na ku ci bëgg a barkelu itam numéro yi incha allah dinañ ko affiché si suufu écran bi su ngeen fa jaaree bu soobee yàlla ak yonent bi lu ngeen fa dugal rek dina yegg ci nga xam ne moo di Al Oustaz Cheikh Mahamadul Hady ñu defal leen ko ci li nga xamante ni moom moo di projet bi kon mbir maa ngoog projet baa ngoog liggéey baa ngoog tàllal nañ ci ñëpp loxo képp koo xamante ni bul xeeb bul yëm lu ci waay def daal sa bopp nga ko defal Al Oustaz macha allah dikk ak yow ci li nga xamante ni moom moo di question yi xam naa dinañ ci defaat ay plateau yu gën a yaatu incha allahu rabbi waaye dama ne woon rek naa ko ubbee fàttaliwaat ko ñi nga xam ne ñoom ñooy safoo diine ji TV ñi nga xam ne dañuy topp waaye rawatina émission bi nga xam ne moom moo di laaj ak tontu bokk ci émission yi nga xamante ni macha allah ñi abonné wu ci diine ji TV dañ ko yitewoo day baax kon ñu fàttali leen ci liggéeyub sëriñ bi fan la toll waaye itam liggéeyu sëriñ bi ku ci bëgg a def sa loxo yi fan ngay jaar ba def ko numéro yaa ngi noonu di affiché wu ci suufu écran bi li ngeen fa jaarale incha allahu rabbi ci wéef dina ci jot bu soobee yàlla ci kàttanu yàlla ak mbaaxam kon liggéey baa ngoog Oustaz ñu dikk ci li nga xamante ni moom moo di wàllum question yi ni nga ko waxee xaw na fi bari lool kii nee na dafay laaj moom dafay faral lu bari dafay tudd yàlla daanaka bu defee yenn kii bu tarxisee wala dara waddu ko day tudd yàlla loolee nag daf ko topp ba bu duggee ci toilette sax léegoo léeg dara waddu ko ci toilette bi mu tudd yàlla loolee muy def ndax du ci am bàkkaar waaw tudd yàlla de di ko takkoo ci jamono ju ne baax na loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man noonu la doon dundee yonent bi tamit loolu la sant jullit bi ne ko foo toll rek sa làmmiñ ñu nay tooy xepp ci tudd yàlla waaye nag am na ci place yoo xam ne boo ci nekkee dañ lay tere nga tudd yàlla loo mën a tudd yàlla nag boo xasee dugg ci toilette bi dañ lay tere nga tudd yàlla foofa dañ lay sant booy dugg rek nga jiital sa tànkab càmmooy bi balaa dugg nga ne bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith te loola mooy bala ngaa dugg waaye boo xasee dugg dootoo ko mën a waxati boo ko fàtte woon ba xas dugg tamit dootoo ko waxati boo gisee tamit yonent bi ñaareel foofu rek la daan bàyyee tudd yàlla moo tax bu génnee lam daan njëkk a def mooy xufraanaka yow yàlla maa ngi sàkku sa njéggal am na heure bu ma la waroon a tudd ak place bu ma la waroon a tudd te place bii ma nekkoon mënu ma la faa tudd kon maa ngi lay jéggalu loolu nga xam ne waroon naa koo def te defuma ko moo tax kon tudd yàlla bëgg nañ ko ci nit ki jamono ju ne ci melokaan wu ne ci waxtu wu ne ci place bu ne ba mooy place yi nga xam ne place su sobe la xeeti jaamu yàlla yëpp yàlla tënk na ko ci melo wala mu tënk ko ci jamono wala mu tënk ko ci barab ba mooy tudd yàlla moom barab yëpp mën nga koo defee ba mooy foofu ñu setti jamono yëpp mën nga ko caa defee waaye melokaan yëpp mën nga ko caa defee xam nga buy julli da ngay taxaw boo ko mënoon nga taxaw wéeru boo ko mënoon nga toog ñàkk wéeru boo ko mënoon nga toog wéeru waaye tudd yàlla moom mën ngaa taxaw di ko def mën ngaa toog di ko def mën ngaa tëdd di ko def mën ngaa nelaw sax nga yeewu rek nga tudd yàlla alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan la yàlla wax kon moom dafa wuteeg yeneen xeeti jaamu yàlla yi asaka am na melo aj màkka am na melo gannaaw bi ñu amee melo am nañ jamono julli am na melo am na waxtu tudd yàlla nag moom amul melo amul waxtu amul jamono amul barab dul barab yooyu yonentu bi setti rek foofu rek nga ko mënul kon nag loo xir-xir ki tudd yàlla boo duggee ci toilette daal bul tuddati yàlla soo génnee nag mën ngaa jéggalu yàlla ne ko yow yàlla kat maa ngi lay jéggalu ci li ma la waroon a tudd ci waxtu yi ak ci place bi te mënuma la faa tudd moo tax yonentu bi daan wax ghufranaka la daan jéggalu door a ñaanam gale alhamdulillahi athaba anil adha wa aafani Cheikh Ahmed Tidiane jërëjëf Oustaz macha allah leer na kii itam dafay laajte nee na day julli ak soxnaam julli bëral la maanaam ci kaw lay jàng est-ce que bu juumee moom mi nga xam ne mooy jëkkër ji soxna si dina ko mën a corriger waaw baatu jigéen di dañuy tere
mu yëkkatiku ndax dañuy wax ne baatu jigéen awra la waaye am na ci ay daruraat yoo xam ne bu taxawee ulama wa usul dañuy wax ne ad daruraat tubixul mahduraat mooy lépp loo xam ne dañ ko doon tere bu lori xasee taxaw loola day mujj dagan su fekkee yàgg sa soxna rek yéen a bokk di julli yàlla dogal nga yàq baat mu defaral la ko wala nga gàgg moom mu gàgganti la loola daruriyatu boobu daal lu bëri ci borom xam-xam yi ne nañ dana dagan foofa bu fekkee ne yéen ñaar rek a nekk wala ngeen nekk ak seen waa kër yi nga xam ne yéen mën ngeen sax di jaxasoo ci nekk nii su boobaa baatam boobu mu lay yëkkati di la ci gàgganti am na ci borom xam-xam yi yoo xam ne nii nangu nañ ko comme da ngay jullee kër goo xam ne yaag sa njaboot wala yaag moom noonu rek ñu dugal ko ci buntu ad daruraat tubixul mahduraat rawatina nag buy fatiha ja buy saar wa nag moom loo ca man boo gagee sax te fekk am nga aaya wala nga am ñaari aaya bu la neexee mën ngaa rukkoo rek bu paree nga sujjoot di bañ a xaar mu gàgganti la waaye buy ca fatiha ja moom da moom ci lay gën di ci lañ ko gën a sàkkoo ca foofa Cheikh Ahmed Tidiane leer na kii itam dafay laaj ci moom it oustaz nee na ku nekk xam ne njàpp boo jàppee tant que njàpp li tojul mën nga cee julli waaye bu fekkee da nga sangum set mën nga cee julli itam waaye sangum set moom nga xam ne moom ngay sangu est-ce que mën nga cee julli ñaari julli ba jëm ñett njàpp yam ñoom ñoo xem rek sangum set ñaari toj bu dajee ci yow benn ba mën naa yóbbuwaale benn ba dañ koy tuddee xadasul akbar ak xadasul asgar bu ñu waxee xadasul asgar rek mooy jàpp bu amee nganta nga remplacer ko tiim buñ ne xadasul akbar mooy loo xam ne dafa laaj sangu mel ni sangum janaba sa sangum janaba boobu nag ba ngay jàpp njàppal benn boo ko ci xéenee xaalee noonu rek dafa koy yóbbuwaale su boobaa nag njàpp loola tànk tojut mën nga cee julli tusubaar bu ñëwee tàkkusaan tojut nga def ko ca bu timis ñëwee tojut nga def ko ca bu geexee ñëwee timit tojut nga def ko ca saaba yi am na ki ñoo xam ne yàlla mayoon na leen njàppal timis dañ ci daan julleeg suba waaye duñu wane ne njàpp gi rek moo man boobu mais njàpp gee mënu ko bépp njàpp go mën a julli farata rek su boobaa lépp loo ci bëgg a teg ci farata yi lu farata yi bëri kem tojagul rek mën ko caa def boo beesalaatee nag dafay gën a baax beesal gi sopp rek la dañoo bëgg même bu sa njàpp tojut bu waxtu teewee fekk julli woon nga ca bële nga jàppaat ngir waaye bunta cofeer rek la mooy boo ko bàyyi woon tamit yàqut dara ndax ba nga demee di jàppaat loolu dañ lay yokkalaat ay point ndax mbooleem cër boo raxas dafay rot wadd ànd ak ndox ma nga def ci diggante ñaari waxtu yi da ngaa jàppaloon tusubaar tàkkusaan jot tojul boo jàppaatee tàkkusaan ji bàkkaar boo defoon ci diggante tusubaar ak tàkkusaan ci sa loxo dafay wàcc ànd ak ndox ma nga galax ndiku wax loo waxutoon mu wadd ànd ak ndox ma nga sorox ndiku sa bakkan yi loo foonoon nekkul lu foonutoon mu wadd ànd ak ndox ma nga raxas loxo ba ci say conc noona nga masaa sa bopp koro say nopp kon foofu boo ko defee dañ lay yokkalaat bu doon léegi ñu ne ay vie rek waaye même boo ca julli woon tamit yàqu dara macha allah njàpp am na solo lool macha allah oustaz kii dafay laaj moom itam nee na dafa ne képp koo xam ne juddu nga am na benn jinne bu lay topp bu tudd xarin est-ce que loolu lu wér la waaw nit ku ne am na saytaane bu lay jéem a yàqal alquran tudd na ko di ko tuddee xarin lu ko mën a am bañ ko laaj yontu ba ci yow mu ne waaye man nag sama saytaane si mënulu ma dara fu may moom yonentu amoon na xarin mais mënulu ko dara ndax mboolem yonentu yi maasumuuna lañ dara mënu leen a yàqal loolu la leen yàlla dimbale moo tax nit ku nekk am nga malaaka mu lay garde mais am nga saytaane mu lay yàqal su la yàlla dimbale nag sa malaaka mi not sa saytaane rek nga mën a mucc waaye nit ku ne saytaane dafa bëri doole te yàllaa ko kartanal yonentu baa ngi wax ne day daw ci deretu doomu aadama day daw ci jëmmi doomu aadama comme ni sa deret di dawee ci yow nit ku nekk ni sa deret di dawee ci yow nga xam ne sa deret bu taxawee rek nga waxatuñ ko noonu tamit lay saytaane di dawee ci sa yaram wi mënoo nekk ñaareel foo newut fu dul yàlla dimbali la ca waaye jox na la ay jumtukaay yi ngànnaay yoo xam ne boo ko defee boo ko musloo bu dawut tamit dana xaw a feebul ci sa kanam li mel ni booy lekk nga ne bismillah boobaa yonent bi ne day wax ne man de bu fekkee añ la man amu fu ma añee wala buy reer nga wax loolu buy ndékki nga wax loolu booy lekk wax loolu booy naan wax loolu booy sol yére wax loolu booy tëdd sa kaw lal wax loolu waaye boobaa day wax ne man tey amu fu ma fanaan waaye boo duggee sa néeg bi di tëdd
waxoo bisimilah day tëddandoor ak yow su ko defee nag di la cojjal ngay galax ngay badarliku rek di nelaw rek man nga caa ne sax ba biddanti doo julli suba wala ngaa julli fekk maanaam naaj na soo lekkee tim waxoo bisimilah day lekkandoor ak yow nga naan noona te su boobaa borom xam-xam yi ne seytaane bu lekkandoor ak yow mbaa mu naanandoor ak yow su boobaa ala kulli xaal ñam woowa mbaa ndox mooma fekk ba muy reesee mooy yàlla rek mooy nekk ci sa xel mi boo àndeek sa soxna sax waxoo bisimilah moom day àndandoor ak yow ci soxna sax bu ko defee sëy ak moom mu soxna si foo ne yow yaay sëy ak moom fekk mooy sëy ak moom moo tax alquran ne washarikuhum fil amwali wala awlaadi wa'idhum wa ma ya'iduhumu shaytaanu illa qururan moo ne kon am na ki ñoo xam ne seen alal yi seytaane dafa ñëw associé ak ñoom te fekk ñoom yëguñu ko luñ cay def rek seytaane ànd na ci ak ñoom waaye nag boo bëggee ngànnaayu ci ñoom del muslu a'udhu billahi minash shaytaani rajim ci lu bëri waaye tamit yenn yu bëri booy def nga ne bismillah loolu boo ko waxee rek yàlla mën na laa dimbale même bu dawut du am force ci yow ndax mel nga ni koo xam ne da nga koo jéng waaye bu dul loolu nag loo ne rek da cay ànd ak yow booy ànd ak sa soxna ak booy lekk ak booy naan ak booy solo yére ak booy lépp moo tax lislaam di bëgg nit ki di mën a wéttalikoo ak yàlla ndax comme ab xaj la rek xaj nag boo ñëwee saa yu ne mu bëgg laa songu di la xiiru boole ko borom xaj bi rek su boobaa borom xaj bi nag nga xam ne moo ko bind la di yàlla boobaa boo ko booleeg moom rek bu waxee mën na laa dimbale ci xaj bi mais boo bëggee songoog moom rek bu yàggee xaj bi mën na laa not wala mu yàqal la lu bëree bëri kon nañuy taqoo bisimilah turu yàlla rek turu yàlla moom day lakk seytaan te da koy dàq nañuy bëri tamit lu ñuy muslu ci moom te gis nga sayyidatuna Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim kon ñaan yooyu tamit am na doole loolu na ko nit ñi def di ko bàyyi xel bu baax ci seytaane macha allah leer na kii itam dafay laaj oustaz moom it xam naa dina xaw a ni doog li ngay wax ci jigéen ñi toujours rek mooy lu ci jigéen màgget rek wut ànd di wax ne maa aye tey nee na moom itam dafa nekk ak borom këram waaye yàlla dogal doomam mi tabax kër bi mu tabaxee kër nag doom ji jël ko yóbbu ko ci kër ga xam naa ayam la ko góor gi jox nam ko war a joxee ni mu waxee mooy góor gi day def bu ko neexee ñëw bu ko neexee du ñëw mu ne ko nag danga may jox sama ay comme nag ma ko doon joxee bi ma nekkee ci biir kër gi ndax mag laa te damaa njaboote di fi ñëw ñu xam la fi indi loolu rafetul góor gi nag dagg ko bàyyi ko muy laajte ba xam ndax dafa tooñ jëkkër ji wala ak dafa dox seen diggante ci loolu mu ko wax wala daf ko war a jox ayam comme ni mu ko doon joxee ci kër ga. waaw su fekkee foofa doom yi yóbbu ko fa. borom këram di jëkkëram moo ca ànd wax ca ak moom. ba ne ko mën nga faa dem fekk say doom yi. noonu mu joxe ko ci autorisation tamit noonu la waroon a waxtaanee ak moom tamit ne ko nag comme damaa yore kër gu mag. na la wóor ne aya gi na nga ko bëggee du ma ko manee léegi nag nii laa koy manee ñi waxtaan ca loola bañ dëppoo ca ne ko su fekkee weekend bu nekk daal mën naa ñëw ci weekend bi yeneen far nga ca des ma def ko ci sama kër gu mag gi buñ dëppoo ca loola l'islam day d'accord bu nekkoon weer wu ne tamit benn yoon laay ñëw mbaa ñaar ne ko Sayyiduna Suleymaan defe woon a takkoo xam ba biñ ko mayee Balqiis ma leen ngeen jàng ca suratu Saba foo ma tamit takkoo xam la woon comme soxna yi te takkoo moo soxna ñoo xem rek dafa nekkoon weer wu ne danaa ñëw jox la ñetti fan li ci des ma jox ko sama yeneen soxna yi ñoom ci mit ñi d'accord ca su fekkee ne nag doom yee ko jël yóbbu te muy lu xew léegi lool su fekk sa yaay mi ngi sëy yàlla may la wërsëg nga tabax kër jékki-jékki yóbbu sa yaay te fekk sa papa àndu ci su boobaa nag loolu moom jaaduwut wax dëgg yàlla suñ ko xeñee loola nag moom fam dem joxul ko ca ndigal te ànduti moom su boobaa kon moom nu mu manee rek la ciy àndeek soxna soosa ndax wan ne ko na fañ la yóbbu man sama ndigal bàyyiwul la fa te man mënuma timit saa yu ma ayee ci ñi ñaari fan ñëw jox ci yow ñaari fan mënuma ko ni ma manee nag mooy nii bu manee noona moom man see ànd ak moom sëy ba nekk fa su fekkee ni mu waxee noonu la manee soxna sa mënu coo ànd te loolu gënalu ko bu ko neexee mu jéem a génn ci sëy ba waaye liñ koy ñaan comme dem na ba foofa dem ba màgget yàlla may la ba nga am ay doom yoo xam ne am nañ ay soxna yaa ngi am ay sët nekk fi di xëccoo ay daanaka du ko jarati dafa lay tardel ci lu bari soxna yi nag yàlla leen nattoo ci loolu lu ne mën naa manqué ñu koy muñ waaye bu ay manqué rek dañ ciy indi ay problème ba mel ni si ba la daanu woon ci dimbu ga tànk ya damm ak loxo ya ñi enu naan nañ ko yóbbu ca kër ga mu ne yóbbu leen ma sama nig nijaay maa aye tay xam nga loolu dëgg jaaduwut wax dëgg yàlla yenn yi xiir baaxut alquran dafay wax ne wa uxdiratil anfusu suxa bakkan yu bëri dañ leen mooñaale ci
fiir ci seen xaq te nit ku nekk li àqam mu ne dama ko jël ba mu jeex tàkk kii ne sama àq dama ko jël ba mu jeex tàkk problème day am même ba ci tali bi sax kenn ku ci ne boo gisee accident yu bëri kii day wax ne man sama priorité laa nekk kii ne man sama kii laa nekk ba ñu mujj laalante waaye pour nga mën a nekk ak nit ñi fokk nga nangoo bàyyi dara ci sa àq joxe ko rek te yàlla tax jërëjëf oustaz macha allah kii itam dafay laajte moom it xam naa ci wirdo lay laajte ak adra juma nee na ci période koor gi jamono yi nga xam ne dañuy def adra juma jamono jooyu ñoom dañ leen defar ndokk di ko jox nit ñi toog na ñetti ajuma yoo xam ne nag amalut adra juma nag noonu wirdo wi muy laajte ba xam day yeesalaat wala waaw déggee nañ ci xalifa bu tedd koo xam ne du waxee ci bakkanam yàlla mayoon ko cër lool ci tariqa bi di Mawlaay Alxaaji Omar Ñas déggee nañ ci moom mu ne képp ku sàggan ba ñetti ajjuma faat la yoo xam ne defuloo xadratul juma sa wirdo wi dagguloo waaye màgget na waaye nag bu doon yëree tilim na war ngaa beesluwaat nag dafa mel ne yëre yu tilim rek nga fóotaat ko loolu rek la da ngay dem seet ku la doy rek nga talal ko say loxo mu beesalaatal la comme waaye nga fexe loolu tim bañ laa dalati ñetti ajjuma yu toftaloo daal ab tijaan waru koo sàggan ba mu koy faat te fekk deful xadratul juma moo xam ci mbooloo wala moom kenn comme am na ngantal mbooloo la mi ngi mel ni da koo xiyaas li Seexu Tijaan ne te Seexu Tijaan da koo xiyaas ci li yonentu bi ne sallallahu alayhi wa sallam ñetti ajjuma ku ko toog di ab jullit julli juwaloo juma sànni nga sa gëm yàlla ke sa gannaaw xam gëm yàlla gu ñuy sànni hóorut moo tax tamit mu ne yow mi jël tariqa bi tamit ñetti ajjuma defuloo xadara mel na ni sa tariqa bi bu doon yëre tilim na war nañ ko fóotaat mooy nga demaat bees lu juhaat te bañ loolu tamit dal la bu baax a baax boo amee ngantal mbooloo rek mën nga koo def yow kenn bu yow kenn nag boo defee 1000 baax na am nañ ay kàngaam yu jële ci Seexu Tijaan ne 1000 lañ dégg mu wax ñii ne déedéet ñun 1200 lañ dégg am na sax ku ne man dégg naa 1500 ñii ne man dégg naa 1600 mais ñi seet ne kon buñ koy gam-gamle kenn waxul lu néew li gën a néew 1000 yooyu mais kenn waxul lu ëpp 1600 moo tax kon boo li gën a néew mooy 1000 ci laa ilaha illallah la gën a bëri mooy 1600 loolu moom kenn du ko ëppal kon loolu bu ko dalee na dem bees lu ji rek. bu ko defee léegi terewul ma ngi ci tariqa bi ba léegi. macha allah leer na kii itam dafay laaj moom it oustaz nee na dafa amoon soxna wala boog ay parents dañoo génn àdduna yàlla dogal nijaayam moo ko yar bi mu ko takkalee soxna itam yàlla dogal soxnaam soo su génn àdduna bi soxna si génnee àdduna mu takkaat keneen ki mu takkaat nag mu am ci doom ju jigéen. yéene ji mooy tuddee doom soxna si nga xam ne dafa génn àdduna waaye li ñu ne doom yi nañ leen wutal tur yu rafet xam naa li mu jàpp mooy soxnaam soo si génnoon àdduna turam bi mooy sakar ndax dina ko mën a tuddee doom bi waaw tur de yooyu turu xaada rek la xam ne yàlla sagar xam nga li muy tekki daanaka dafay xaw a yéeme lool te ñaareel mag ñi ñoo ko daan def ndax suñ diine ñun dafa safa aada te neexut a teqali ak aada ku sa yara dal koo xam ne ndeysaan dafay am lu mu jur mu génn àdduna ku mu meññ rek mu génn àdduna moo tax ñi daan jël tur yu mel noonu di ko tuddee seen doom yi waaye bokkut ak lu lislaam xam moo tax yonentu fay wax ne rafetal leen seen tur yi turu rafet moo xam ne la muy tekki buñ la ko waxee rek nga ànd ca lu mel ni Fatimatu nga xam ne mooy tekki ku ñu feral ci safara xam nga loolu tur wu la ñëpp bëgg lu mel ni Aminatu nga xam ne mooy tekki ku hóor ki nga xam nga ku hóor moom ñëpp ko bëgg waaye tur yoo xam ne boo ko doon tekki doo xam baat ba la muy tekki wala la muy tekki tamit daanaka duhul lu ñëpp gërëm wala duhul lu ñu gërëm yooye tur dañ ko miin ci suñ penc mi mais duhul lu lislaam bëgg loolu nag nu amee suñ penc mi loolu na amoon ci penc yonantu bi muy ñëw fekk na fi ñoo xam ne seen tur ya dafa nekkoon tur yu ñàng arab yi seen aada mooy bu ñu amee doom dañ koy tuddee tur wu ñàng gàtt nga ci moom bu ñuy dem xare mu nekk ku ñàng ndax ñoom seen doom yi xare la lañ daan defee bu ñu amee jaam nag dañuy jàpp ne jaam matériel la dañ koy jaay ñu tuddee ko tur bu rafet ngir bëgg bu ñu koy jaay mu gaaw a jar moo tax nga gis seen doom yi ñu koy tuddee xarbu ji firi xare léeg-léeg ñu tuddee la xantalatu ji firi xettar léeg-léeg ñu tuddee la naaru ji firi safara léeg-léeg ñu tuddee la sayfu ji firi jaasi baat yu ñàng yu lañ leen tuddee seen doom yi ngir bëgg ñi ak ñàng ci ñoom ndax bu ñu demee ca xare ba bu ñu amee jaam nag ñu tuddee ko lu mel ni rabaax mooy tekki bénéfice mooy tonowu wala ñu tuddee ko yasaar mooy tekki lu yomb wala ñu tuddee ko lu mel ni yeneen maysar ak yu mel noonu moo tax turu jaam yëpp ci lislaam seen tur yi dañoo rafet ay bilaal ak yu aflax mooy firi ku texe loolu lañ doon def bi yonent bi ñëwee nag penc moomu mu fekkoon ci arab yi da ko dindi ku ñëw tuub rek bu sa tur rafetee mu ne nañ ko ci bàyyi bu sa tur ñaawee mu ne nañ ko soppi moom am na ay soxna sax daf leen a fekk ak tur yu ñaaw
mu mujj soppi seen tur ya ne nañ dindi tur yooyu bu leen ko fi kenn wooyeeti jox leen tur yoo xam ne yu rafet la moo tax amoon na ay soxna yu tudd ay yeneen i tur ay Juwayriya yu mel noonu mu ñu tuddee leen Seynabu yu mel noonu waaye nag ku mës a tuub sa tur rafet rek dafa lay bàyyi ak noona du ne ku tuub la dañoo war a soppi sa tur Seyduna Aboubacar ba mu tuubagut Abdoulaye la tuddoon ba mu tuubee tamit noonu la tudd moo tax yonent bi soppiwut turam Abdoulaye ibnu Abi Quhafa Seyduna Omar naka jekk même ba mu tuubagut Omar la tudd moo tax yonent bi soppiwut turam Imaam Aliyu noonu la tuddoon Seyduna Ousmane noonu la tuddoon waaye ñeneen ñi nag am ñi ci ñoo xam ne ba seen tur yi ñaawee yonent bi dafa soppi seen tur yi ne bu leen kenn wooxeeti lii ci pénc mi nañ leen tuddee loolu kon nag daal moom na seet tur wu rafet mu tuddee ko doomam ji waaye tur yoo xam ne daal wax dëgg yàlla li muy tekk ci pénc mi saada rek moo ko fi indi loolu lislaam bëgg ko te yonent bi daan wax ne rafetal leen seen tur ñu ne ko lu tax mu ne sa tud'awna yawmal qiyaamati bi asmaa'ikum mu ne bu yowmal qiyaamee nit ku nekk ci turam lañ koy xooxee ci biir bis penc ci ñëpp taxaw ñu ne ana abdallahi nangam ana muhammad ana ahmad xam nga tur yooyu moo gën a rafet nag pencam yàlla mais yëpp taxaw ñu lay tuddee tur woo xam ne dëgg-dëgg nekkul woo xam ne wuñu taamu la laaj lañ ko sax ne ko waa tur yi bu ci gën a rafet mu ne ñaar mooy abdallahi mooy tur woo xam ne da ngaa jël turu yàlla ba pare daafal ko turu jaamab yàlla muy baatab abdu rek nga daafal ko yàlla lu mel ni nga ne abdullahi mbaa nga ne abdul latif wala nga ne abdul jabbar wala nga ne abdul ahad wala nga ne abdul muhaymin nga yow daal yaa jël baatab abdu rek daafal ko kenn ki turu yàlla yi ci 99 turam yooye boo ko ci daafal rek baax na mu ne moom moo ci gën mu ne boo amul boobu bu ci tegu mooy tur woo xam ne dafa xaree ci turu yonentu yàlla muhammad yi ni ki muhammad mooy ak ahmad ñaar yi mooy cosaan wala nga ne hamid wala nga ne mahmoud demeet ci turam yi ñu xam bachir ak turam yu mel nazir yooyu yëpp ci turam yu baax yi turam yi la moom Seydina Muhammad turam yi lépp a baax moo tax mu ne xayrul asmaa yi maa ubida aw xumida noonu la ko waxee tur yëpp bi ci gën mooy abdu bu ànd ak tur yàlla wala hamid mahmoud demeet ba turam yooye nga xam ne kenn mënu koo jeexal ci bëri macha allah yooyu moo gën daal yeneen tur yi nag turu xaada la yoo xam ne kenn mënu ko fee dindi nit ñi mag ñi bañ fiy nekk rek ku sa doom nga am doom mu génn àdduna nga amaat doom mu génn àdduna da nga koy tuddee aw tur ba pare takkal ko ab sagar ñëm ñi muy aada yoo xam ne kenn mënu ko fee dindi rek macha allah di leen maam Alaaji Maalik daan wax ne suñu réew mi aada ak diine bu ñu doon xeex tamit du teree maanaam aada mooy daane diine kenn mënu ci dara wallaay lay waaw loolu daal moom lañu yàlla nattoo rek wallaay lay sax wallaay jërëjëf macha allah leer na lool suñ mag ñi tamit ñu baax lañ ndax maa ngi ciy déglu kenn bi muy jàngale sax moom itam di tuubal nit ñi ki tudd Yusufa def na ko sa tur moo njëkk a tuub sa tur njëkk a tuub sa jëmm macha allah bu tur rafetee rek nga bàyyi ko ci mu ngi noonu kon ñu war cee bàyyi xel ñun tamit nit ñi nga xam ne parfois ñu yàq suñu tur wala tur yoo xam ne yeggul yàq tur loolu moom kuñ ko def da ngaa war a xeex sax moom wallaay jaral na xeex moom ba bañ gañe le mbaa ba nga gañe ndax comme sa papa dafa sonnoon rey xar wallaay ndeysaan koo ilimaan mën naa am sax ñu wàccee kaamil donte bidaa la waaye bidaa defee neneen rek la lu baax la moo gën xoo ay musicien wala nga jël luye ay scène te loolu gaan nga bu rafet la wan nga sa doom ne ko kaamil laa am moom laa la lebal bi nga juddoo tertoo la ko door laa tudd dama bëgg tamit nga fexe ba man kaamil bi su ma génnee àdduna nga gungee ma ko kon tuddee wàccee kaamil tudd doom duutoon ki jamonoy saxaaba yi ak ci jamono yonent bi mais biddaa la boo xam ne tamit bu rafet la biddaa hab defee neneen la may duhut biddaa hab def leneen loolu lépp na bu la ko sa baay defalee yow nga dajee sa morom yi ci mbedd mi rek rëy luñ la xar oowuñ imaam jël sa tur wa yàq ko loolu ñàkk fayda la lu mel ne ñu ne la Muhammad ñu ne la maxu xam nga loolu baaxut max rek lay tekki ak yu mel noonu Souleymane ñu ne la zil yooyu yëpp baaxut yooyu kon la waaw yooyu du dara jërëjëf Oustaz macha allah langale mi leer na kii itam dafay laajte moom it nee na ci wàccaayu dem Màkka xam naa waxoon nañ ko suñu émission bi passé sax waaye dafa bëggoon nga dellu si waatal ko ci rek tuuti muy wàccaay wi ndax day laaj nga miraas sa bopp laata ngay dem sa alal ñu xam ñaata la toll ak ña nga yoreel ak yooyu yëpp boo miraasee sa bopp boo dellu si waatee dana métti di am na ci yoo xam ne kenn tegul la ko miraas desut ko def ku lu dul ku dee miraas ba lañ koo def rek nit ki day dee ku deewul kenn mënu koo miraas waaye daal war na ci kuy dem Màkka nga leeral sa gannaaw war yi nga mën a fayal yi nga mënta fay bind ko ba mu leer ndax boo ñëwaatul ñi mën a fay loola diw amel naa ko nangam diw tamit amel na ma nangam doonaa jëflante nangam ci nangam am na ñoo xam ne seen dénkaane man lañ ko bàyyee woon nangam la maa ngi ko bàyyi place sangam bind yëpp ba mu leer def ko bataaxal
bàyyi ko fi wala nga def ko audio bàyyi ko fi loolu mooy li gën a leer waaye tekkiwut ne booy dem di aji màkk da ngaa war a miiraas sa bopp ku miiraas sa bopp te deexagoo su boobaa boo dundaatee sa dund dana métti lool leeralal sa gannaaw rek door a dem loolu lislaam ba waaye est-ce que du laaj oustaz tamit balaa ñooy waaj dem màkk tamit ñuy jàng nañ fa aj ak baat yéen fa war a tudd waaw loolu mënta ñàkk xam nga suñ penc mi rek maay aada ji ma lay wax rek day bëri koo xam ne sax ma ngay aji màkk sax ñun léeg-léeg ñu dégg ko wala ñu gis ko ku dem ba màkk te fekk mën a gut a sangu janaba ku dem ba màkk fekk njàppam rafet a gut ku dem ba màkk te mën a goo labbayka allahumma labbayka ndax li koy def ñaareel maire yu bëri danañ bëgg diine yaru ci juddu ci mais duñ jàng duñ fer iji te suñ penc mi loolu da cee bëri dem nag ba sa doom yàlla may ko mu am wërsëg te doom ju nekk xam nga ne mbébétam mooy fexe ba yóbbu baayam màkk mbaa mu yóbbu yaayam màkk yow tamit na nga yóbbu sa baay màkk mbaa nga yóbbu sa yaay màkk fekk nag wax dëgg yàlla taxul mu xam dara ci la ñuy war a def ñun ñii di ànd ak ñoom di leen encadré coono bu nekk dañ koy daj da nga gis ku dem sax fekk mokk la gut labbayka allahumma labbayka moo tax ñu ñëw nii jaar ci man ne dañoo bëgg a dem màkk yëpp dama leen a mujj wax ne nañ leen boole ku leen jàngal labbayka labbayka moom mënta ñàkk fokk nga mokkal ko ñaareel bi ñu leeralal leen ñetti façon aj yi yow ban aj nga ci war a aj nga ci bëgg a aj aju tamaton am na xiraan am na ifraat am na yooyu yëpp boo ko xamul ne damay aj rek dafay xaw a doy waar moo tax aj dafa laaj ñett laaj na xam-xam laaj na kartan laaj na am ñett yëpp boo ci abtul rek boo demee màkk coono day ñëw waaye foog nga am dara dund ba dafa cher fere yi dafa bëri foog nga xam dara lépp kenn mënu la koo defal foog nga man dara am kartan ci mën a taxawee yu bëri ndax màkk dafa bëri dafa coono ba dafa bëri boo calculer li nga dox fi nga wàccee sa hôtel bii ba ngay duggaatee sa hôtel ba ngay war a duggaat sa oto ñëw Sénégal luñ la dimbale su fekkee dox nga da nga dox lu mat 100 kilomètres jëm kaw téeméeri kilomètres moom day ëpp waaye du manqué waaw li ko dooree fi nga boo jëlee fekkee waxtu boo génnee sa hôtel bi ba ngay yeggee ca Kaaba ga ak wër Kaaba gi ak ndox Safa ak Marwa ak dem Minan war a dem Arafa bàyyee ko fa wàcc Musdalifa war a dox ba ki jamratul Aqaba sànni jugee koo fa dem Makka door faa bàyyee ko ba nga demee Makka nga wëraat Kaaba gi doxaat Safa ak Marwa lu mu néew boo demee balaa lépp pare bañ ne yow li nga doon dox jeex na lu mu néew da nga dox lu ëpp téeméeri kilomètres ñun maa ngi seet ñi ngi dajoo aj gi ma mujj aj ñi ngi dajee maa ngi dendoo na benn procureur moom téléphone am bi daf ko def application bi luñ dox rek bi ñu wëree wër gu njëkk gi rek war faa bàyyee ko màkk ñëw Minan te booba sànnee guñ jamara yi de ma laaj ko ñaata lañ doxagum mu ne ma ñi ngi ci ay 75 kilomètres moom lañ doxagum te booba ñun li ñu war a desee war koo doxaat lu mu néew ëpp na pas 30 kilomètres moo tax kon loolu boo amul kartan noo koy defee kon màkk dafa laaj xaalis dafa laaj xam-xam dafa laaj kartan moo tax yàlla ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa loolu ci manqué rek dafa ciy feeñ macha allah jërëjëf coono yee métti na waaye yàlla bu ñu umb yàlla nañ dem ñun ñëpp rek ñi demit yàlla nañ mën di delluwaat kii dafay laajte oustaz moom itam nee na naafila ndax dinañ ko liqaamal julli naafila yi amul benn bu ci am liqaam du safa du witar du julli korite julli tabaski du dawal ñaari rakkaa ci gàttandu du dawal ñaari rakkaa ci gunge naafila amul liqaam naafila amul nodd liqaam ak nodd li ko tax a jug rawatina nodd mooy waxtu naafila nag xamul waxtu moo tax bi ngay liqaam tamit dafay am waxtu moo tax bi ngay liqaam yaa ngi wax ne xadd qaamati salaatu mooy julli gi jege naa taxaw naafila nag moom xamul loola foo ko defee rek baax na da ngay ñëw rek nga kàbbaar moo tax moom duñ ko liqaamal duñ ko noddal doonte waxtu passé ci farata boo koy fay tamit da ngay liqaam baax na ba tey waaye ngaa fay rek da ngaa fayaale liqaam nga rek ni nga fayee julli ga ndax la nga ca waroon a wax rek moom nga ca wax waaye naafila daal ci gàttal kenn du ko liqaamal loolu leer na kenn du ko noddal waaw leer na kii itam dafay laaj moom it nee na dafa doon naafila ci jamonoy koor gi yàlla dogal bi mu naafila mu guddee pare bi mu tëddee nag far nelaw julliwul li nga xam ne moo di fajar naka noonu itam tisbaar daanaka bi muy yeewu tàkkusaan jot na muy laajte ba xam bu yeewoo day fay fajar gi ak tisbaar gi doo ko indi tàkkusaan wala lan la leb waaw leb na suba ak tisbaar tàkkusaan taxaw na li ko taxal leb moo doon naafila bi moom nekk na ci
liñ gën ba mu yàqal ko li gën julli ca waxtu wa moo gën téeméeri junne yoon fanaanoo naafila rawatina nga dem defee ko ca mbooloo ma julli ji fajar ca mbooloo ma ca waxtu wa moo xëpp doole fuuf fanaanoo naafila te julli ji maanaam jullik fajar ci mbooloo rek boo ko defoon tey dañ lay bindal yoolab ku naafila genn wàllu guddi gi yëpp donte naafila woo benn rakkaa nga julli gexe ci mbooloo ñi bindal la ku naafila genn wàllu guddi gi yëpp ñoom ñaar boo leen jullee ci mbooloo nag da ngay xam yoolab ku naafila guddi gi yëpp moo tax kon nit ki warul nekk ci kurusam ba mu yàqal ko li gën a am doole lu nekk ci kanamam ndax léeg-léeg nga gis nit nekk ci kurusam di def ay dog ba far ba mu tëddaatee du mën a julli suba ca waxtu wa te du ko mën a jullee tamit ca mbooloo ma naafila guddi gi baax na lool waaye fexeel ba bu mu la yàqal farata ca waxtoom ya waaye farata ja ca mbooloo ma lu ko mën a xam nag comme moom yàqal na ko waxtu yi julliwut suba julliwut tusubaar ba tàkkusaan dafay njëkkee julli suba ba pare te biral ko ca kaw nag bañ xam ne xam na lu mat gàcca bu paree mu teg ca tusubaar yeelu ko bu paree mu teg ca tàkkusaan yeelu ko julli yi ngay fay daal tànk matagul juróom jëm kaw da ngay commencé ca commencement ba bu matee juróom nag jëm kaw da ngay julli bi gën a bi teew ba pare door a fay yële passé par exemple ku julli wutoon suba julli woo tusubaar julli woo tàkkusaan julli woo timis ba julli woo gexe muy juróom rek njëkkee la julli suba tusubaar tàkkusaan timis gexe bu fekkee da nga caa tegaat beneen suba ga nag mooy ca ëllëg sax da ngay njëkk a julli suba gi ba pare door a dem julli suba ak démb ga ak tusubaaram ja ak takkusaanam ja ak timisam ga ak gexem ga noonu lañ koy fayee julli daal bu manqué juróom da ngay commencé ca commencement ba ci bii teew su ëppee juróom jëm kaw da ngay njëkk a julli yi teew door a fay yi faat ba pare noonu lañ koy fayee. leer na macha allah kii itam dafay laaj xam naa ñaari laaj yi sax mën nañ ko boole parce que kii dafay laaj nee na moom bi mu génnee asaka wala muudum koor bi mu génnee muudum koor nee na ci fukki fan yi mujj yi maanaam bi mu desee fukki fan bu njëkk bi ci la génnee li nga xam ne moo di muudam koor waaye itam àgg muudam koor boobu ndax mën nañ ko génneel bébé boo xam ne 6 mois la am. waaw ku juddu rek donte 6 mois sax bëri na bisu bi nga xam ne ci la weer wi feeñ. ba nga déggee ne ku juddu njëkk weer wi feeñ rek wala gannaaw bi weer wi feeñee ba ñu demee sa julleekaay ba ku fa juddu rek dañ lay génnee waaleel asakaay muudam koor tey buñ ne woon weer wi feeñ na suba la ñuy korite sa soxna mukki ci 4 heures du matin. wala mu mucc 6 heures wala mu mucc 8 heures nga door a dem ci julleekaay ba waaye mucc na ba pare da nga koy génneel asakaay muuram koor waaye su fekkoon da ngaa julli ji ba ñib si ñu door laa wax ne sa soxna mucc na déwén lañ koy génneel asakaay muuram koor mais du ren ndax passé na mu door a juddu kon loolu moom leer na. asakaay muuram koor nag daal liñ bëgg daal wax dëgg yàlla comme dañu bëgg mu fattal faqir bi ak miskin bi bis bi bañ mu yalwaan yi boo ko teelee jox rek. mën na koo sànq te bu ko sànkee rek mën naa dem ba bis ba bu jotee du teree mu dem di yalwaani moo tax liñ gën a bëgg mooy fi mu gën a waree wax na donte nag ñetti xaaj la am dafa am waxtu dagan ak waxtu war ak waxtu woo xam ne waxtu faat la bu ñu waxtee waxtu dagan wi daal mooy bu koor gi desoon ñetti fan foofa lañ ko bëggee noonu Ibnu Omar Abdullah Ibnu Omar noonu daan def bu defaan laylatul qadr rek commencé génnee asakaay muram koor waaye fi mu waree nag mooy buñ na jant bi weer wi fenk na suba la ñuy korite li ko dooree foofa ba ngay demee ci julleekaay ba foo ko fi génnee def nga yaa ngi ca waxtoom wa bi nga xam ne nag moom dafa faat mooy dangaa julli ji ba ñëw doon koo génnee kooku moom sax yonent bi nee na sadaqatun mina sadaqaat sarax lay doon nag ci sarax yi waaye duñ ko mën a tuddeeti asakaay muram koor kon daal moom moomu génnee ko ci fukki fan yi ñu ngi rafet njortu ne yàlla na ko yàlla nangul te am nañ ci yaakaar bu baax waaye daal ñi ngi koy ñaan bu beneen yoonee bu koy génnee na bàyyi ba mu gën a sës ci maanaam kii bi korite gi moom gën a sës ci korite gi ndax ki mu ko jox bañ koo sànq di ko dugal ci leneen ba bu ëllëgee tamit du ko teree yalwaan yi ndax loolu bis bi rek moo ko tax a jug loolu loo xam ne bis bee ko tax a jug nag lu mu gën a jegee bis bi rek mooy gën a baax bu gënee sori bis bi rek mën nga ko def ci lu dutoon bis bi te bu teree bu bis ba taxawee la ci waroon doo ko ca man jërëjëf Oustaz macha allah kii itam dafay laajte nee na ki woor ba ki xëdd bi mu xëddee ba pare tëdd nag gannaaw bu mu xëddee ba tëdd mu gént ci diggante boobu ndax fan boobu da koy fayaat wala saa yu nit ki géntee rek ba am lu génn ci moom muy góor muy jigéen comme ci nelaw la kenn du ko ci togg dara jéggal nañ ko nag continuer bis ba rek ànd ak nit ñi xoor gannaaw nag mu dem nag sangu ji gaaw sansi ay yéreem bu waxtu jullee jotee mu julli amul ca benn bàkkaar dara tamit yàlla du ko ci togg waaye su fekkoon ne nag moom ci yeewu la
muy xool ay image wala muy faye boppam mbaa mu nekk ci ay caaxaan ba mën ni yoom génn dana am problème de dana fay fan boobu ba pare ñit jàllal bi ko piree ko ñaari weer yoo xam ne dafa koy xool yu taftaloo wala mu lexel juróom benn fukki miskin wala mu goreel kuñ moom kenn nañ koy waxee su fekkee ne dafa xool ay image wala muy def yi fi caaxaan ba mës yu moo génn mooy ndox mu rattax dañ koy wax ne continuer bis bi bu passé nga fay benn fan waaye mën yu moom bu génnee da nga fay da nga kafaara kon loolu nag jaaxal naa neex naa dégg. waaw leer na macha allah jërëjëf xam naa bii mooy doon laaj bu mujj bi kii tamit nee na dafay laaj moom itam nee na soxna la waaye dafa war ba xam ne timis li des diñ digganteeg timis maanaam 2 minutes minimum 1 minute sax ngant dikkal ko ndax dina fay bés boobu. waaw du ñàkk rek moom lu fekkee ne jant ba soxagul daal la ko teree sox ñëpp a ci dëppoo ne des na benn minute wala mu des ñaari minute yàlla dogal ngant li door di la ñëwal. continuer li des ci bis bi rek ngir xormaal koor gi wala booy demee bay lekk tamit nga nëbb bu la kenn gis ngir xormaal koor gi waaye du teree comme jant bi soogut fan booba moom da nga ko fay boo lekkutoon tamit nag tamit wax dëgg yàlla tamit bu fan ba passé tamit da nga ko fay ndax ba régal bi ñëwee rek ci la koor ga yàqu lekk gi nag li ma ci namm naan bul lekk gi dama ci namm rek maanaam xormaal bis bi ku am ngant ba saña lekk dañuy bëgg booy lekk wala ngay naan nga nëbbatu bu la kenn gis nga bañ a ngir bu bañ a xotti xormaay koor gi moo tax ñi nga xam ne tey jamonoy koor ñiy togg restaurant yi wala ñu dem di añi di ko fésal mënta ñàkk waaye nañ koy xaw a nëbb tuuti dañ koy xaw a nëbb ndax bari na ñoo xam ne xóoruñ am nañ ngànt te foog ñu dem ci fi ñu toggee restaurant yi waaye su boobaa nag boo doon ubbi di ko manifester yooyu da nga koy xaw a nëbb bu baax a baax a baax a baax waaye daal lu mën a am su fekkee ne sa régal ñëw na wala sa deretu gasin ñëw njëkk jant ba di so donte benn minute la wala ñaari minute la su boobaa fan booba moom da nga ko fay waaw loolu daal moom leer na waaye comme benn minute la boo demee nag du ñàkk sax jumaa yoo xam ne noddoon nañ te boobaa jumaa yooyu buñ noddee rek moom bu déggee ak noddu rek donte moom na xam ne jant bi sona su boobaa daal bu déggee noddu rek donte jumaa ja ko gën a jege moo noddu waaye dégg na ku gën a sori moom noddu na rek léeg-léeg déclenche bi am ay ñaari minute ñetti minute te foofa ñoom jàpp nañ ne jot na rek kenn du ko ca togg dara waaye daal li ma bëgg a wax mooy minute boo xam ne ñëpp a dëppoo ne minute bii moom ci koor gi la bokk lum tuuti bu la ci gaaree da nga fay fan boobu leer na macha allah waxuma nag ñuy noddu ñaari ñi nga xam ne tey bu ñuy demee bay xëdd jàkka ji leen njëkk a jàkka ji mujj a noddu rek ci la ñuy konté wu waaye bu ñu demee bay dog tamit jàkka ji njëkk a noddu rek ñi ànd ak moom loolu tamit kenn xamul li muy tekki ci jamono wallaay leer na macha allah jërëjëf Oustaz macha allah leer na xanaa sant la gërëm la bu baax a baax waaye gërëm itam mbokk yi nga xam ne ñoo doon ñu topp ci Diine ji TV wax dëgg yàlla li may faral di wax doole ji ñoom la ñoom ñi nga xam ne ñoo abonné wu ci ñun xanaa bu ñu fàtte rek di ko partagé wu waaye gërëm itam équipe bi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw waaye gërëm itam ñi nga xamante ni tey ñoo ñu jàppale ñun tamit ci colin gi mu di Tidiane Couture wala boog jaajaabi Couture ca Paris la France bu yàggul dara la ñuy ñëw yëre bu rafet jox la yaakaar naa indil naa la ko ba tey ko sol loxo ñoom it ñoo ma jaaral fii ñawal ma macha allah ñu sant leen gërëm leen bu baax a baax bàyyi la nga tàggoog mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan waaye nga ñaanal leen ñoom itam yàlla barkeel liggéey ba waaw moom di dafa baax rek maa ngi koy sant di ko gërëm ndeysaan bi ñuy def conférence fële ci France la yëkkati benn yére rek jox ma ko bi ma ko joxee tamit ki ma koy laaja ngi taxaw noonu laa ko joxee xaw ma sax lu nekk ci mbuus ga yére bii mu ñëw tamit ni nga ko indee noonu nga indi ko fii tamit benn jaamu yàlla ñëw noonu laa ko joxee ba tey soluma ko xaw ma sax nu mu mel kon ne ko yéenee mat na yàlla na ko yàlla fay yiw ci barke bi noonu tamit fay mboolem jullit ñi aw yiw ñi sant nag ñi nga xam ne ñu présenté ñu nekk ci kii bi waaw ñu nekk ci ginnaaw ñu gërëm leen ñoom sant leen bu baax a baax ndax ñoom bu image yi leeree macha allah ñoom la Alaaji Ibrahima Cissé naka noonu Kayta ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum caméra bi bu son yi leeree tam ñoom la li may faral di wax ñun ñooy feeñ waaye bu dul woon ñoom it yëf yi du leer kon ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax sant la yow itam bu baax ngërmaandi ko xam ne am na fu mu dalee wante amul fu mu yem ñaanal la yàlla saxal la fi yow itam dëgëral la ci barke alxuraan sa projet te sa projet lépp mooy diine ji yàlla yeggali ko waaye bu ci gën a mag tamit di bii ci Bambilor ñu wax ko léegi bi ñu commencé na ci nit ñëpp ñëw daal tooy ci te xam ne yéemuñu 100 francs ba 1 milliard loo ci def rek incha allahu rabbi sa bopp nga ko defal loolee liggéey la boo xam ne ñu ngi ciy woo ñëpp al oustaz numéro yaa ngi noonu di affiché wu si suufu écran bi li ngeen fa jaarale moom itam dina ci jot ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bàyyi la nga tàggoo mbokk jërëjëf yàlla na yàlla nangu lépp te gërëm ko def ñu dëgg jullit may ñu mujj gu rafet dëpp la ñoo ngërmandeem dëpp ñoo yërmandeem asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf mbokk yi seetaan rendez-vous beneen dimanche seen émission laaj ak tontu jërë ngeen jëf